waxtu bi moom tardewul benn yoon gannaaw ab ñàkk ànd ci fukkeelu poñ bi jëm ci mesures yi gouvernement bi la jël te mu jëm ci tere soppi gi ñuy soppi oto yi ngir yokk seeni place wala porte bagage waral ba secrétaire général des transporteurs Gora Khouma jàpp ne loolu moom dina leen jural ay perte yu jéggi dayoo te bañuñ ci ba yokk paas yile gannaaw ab yéexaay jëm ci soppi parc automobile bu Sénégal wala ab ñàkk taxawu jëm ci seeraayu oto yile waral ba ñuy yëngatu ci dem ak a dikk di xaar ci état bi ab subvention bu toll ci $25 milliards. ginnaaw ba accident bi amee fële si kilo nag lu toll si ñeent fukki doomi aadama ñàkk nañ seen bakkan ñu xayma téeméeri doomi aadama ñoo xam ne ay gaañu yu garaaw lañ ci am loolee nag moo ngi am ginnaaw ba ñaari bus dajee fële sa région de Kaffrine mbëkkante bu métti si la doomu aadama yooyee ñàkk seen bakkan ñi am si ay gaañu loolee tax nag kii di gouvernement Sénégal jël ay ndogal pour wàññi accident yee ñu nemmeeku si tali bi ndogal yooyu mu jël nag ñi nga xam ne ñoo yëngatu si wàllum transport syndicat yi ñu bari nag ànduñu si loolee. comme par rapport ak décision yi nga xamante bi tukkee na ci ministre transport jóge ci gouvernement président Macky Sall vraiment am na ci décision yoo xamante bi man moom rafetlu ma ko man en tant que syndicaliste nekk même temps chauffeur décision yi nga xamante bi jël nañ ko nii moom bari na ci décision yoo xamante bi man rafetlu ma ko ànduma ci itam xaj na léegi nag dañ cee waxtaanut nañ ci war a waxee ak ñañ ci war a wax li waxuñ ci ak ñoom dañoo jël seen décision yi bopp woote nañu ña war a wax waxuñu waaye vraiment décision yi ñu jël ni moom man ñaawlu naa ko bu baax a baax parce que métti na ci kaw safoo trop am na loo xamante bi itam métti na ci opérateurs yi nga xamante bi ñoom moom seen i oto itam métti na ci ñoom waaye rawatina safoor. ministre bi nga xam ne moo yor dem ak dikk bi si wàllum suuf bi ak yaatal tali yi ak defar yoon yi moomee nag muy Mansour Faye moom moo dem àddu si mesure yooyee waaye moom may nag di Mansour Faye ñi nga xam ne ñoo yëngatu si wàllum transport bi ñu bari ñoo ngi sàkku mu teggi ndombal tànkam si ministère boobee mu yor muy wàllu transport bi. ki nga xamante ni mooy suñu ministre de tutelle wax dëgg yàlla am na yoo xamante bi séentuwuma ko ci moom ci décision yi mu jël bu fekkente bi nag moom li ñuy wax rek ci wàllu droit xañ na léegi moom moo war na xool xam ne lii ñu ko jox ni mënu ko wala xamu ko mu démissionné jox keneen moom loolu mooy sama xalaat. am naa yaakaar ne moom war naa mën a démissionné jox keneen daal parce que depuis ba mu toogee ba léegi ay erreur rek mooy am ci transport bi nañ ko jox ko xam man moom damaa gisoon ne buñ ko daaxut itam moom war naa mën a démissionné jox keneen wax dëgg yàlla loolu moom mooy sama gis-gis ci en tant que ministre bi muy Mansour Faye bu fekkente bi xool la ba xam ne lii mënatu ko na ko jox keneen Diouf Sarr fii gis nga ni mu demee woon dafa démissionné xam nañ koo dàq kon moom itam lépp bul xool ne kii sama mbokk la wala sama xarit la wala lii mbir da nga koy jox ki ko moom ak ki ko xam nga jox ko loolu mooy wax ji. contrôle technique yi ñuy amal ci région de Dakar kese loolee nag ñi nga xam ne ñoo yëngatu ci wàllum transport bi ñoom dañoo booloo déggoo ci benn kàddu mooy maanaam contrôle technique yi ci région yëpp la war a am ba nga xam ne oto yi dootoo ñu bàyyeeku ci région yi di ñëw Dakar pour mën a amal contrôle technique bu jaar yoon. xam nga fi ñu gën a bëgg a indee yëfi ci ne moo di Sénégal li mu toll ñaata oto ñoo ci war a am visite technique nga bëgg a indi ñëpp Dakar loolu mënul nekk nañ ci xalaat lu mën a nekk kon dañuy gën a créer embouteillage parce que yow mën ngaa dëkk Kolda wala nga dëkk Diourbel gii gën a jege rek wala Thiès nga bëgg faa dawale sa oto ñëw ba Dakar di ngay gën a andi embouteillage te yaraax gi nii rek ñun ñi nga xamante bi ñu ngi biir Dakar gii boo fay passé visite da ngay xool coono bi ngay jànkoonteel embouteillage bi day commencé ci autoroute bi Mariama Niass ba ngay dugg foofu kon boo bëggee indi ñëpp foofu loolu mënul nekk nañu waxante dëgg état bu Sénégal bu fekkee dafa tële ci transport daf ñuy wax ne mënatul ñu xool ko xam transport ñu jox ko dégg nga région bu ne nañ fa defar centre visite 14 régions yi am yëpp région bu nekk na am centre visite. lu toll ci 22 mesures gouvernement Sénégal jël na ko pour wàññi accident yi ci kaw tali bi. ginnaaw ba nga xam ne li nga xam ne xew na fële ci kilo département wu Kaolack loolay tax nag gouvernement bi nga xam ne Amadou Ba moo ko jiite di xamle na kat mooy tolérance zéro dootuñu may kenn dara ngay def ci kaw tali bi naka su dul noonu.
importation pneu et occasion yi fii ci Sénégal doon benn décision bu mag bi nga xamante ne bokkoon na ci ñaari fukk ak ñaari décision yi ñu fësaloon ci conseil interministériel ci Diamniadio gis fi ay pneu doon fi lu jafe comme ni ñu koy constaté fii ci Yoff ci garage bile. décision état bi moom wax dëgg fa yàlla moom rafetlu ma ko bu ma sañoon état bi xool leneen quoi parce que occasion yi tamit mi ngi arrangé gars yi mi ngi arrangé nit ñi mi ngi ñuy arrangé ñun ñii ñu ngi ciy suturloo mais bu fekkee nañoo bëgg yu bees tamit ñun mën nañ cee liggéey mais tamit du arrangé askan wi parce que ñu bari amuñu doole tawet pneu yu jar ay bi ci gën a ndaw 50 et quelques mille jëm kaw. mooy nguur gi na def ndànk quoi parce que Sénégal du réew moo xam ne réew mu développé la bu am doole ba xam ne ñëpp mën nañ jënd pneu yu bees waaw am na ñoo xam ne ay taximan lañ ñi yori kalando ñi yor ay particulier mais seen doole àggut ci pneu yu bees yi ba tax nguur gi tamit pneu yu mu fi bëgg a jëlee occasion yi yooyu pneu yu baax la bu fekkee ne monter nan la ko gars yi duñ ci am benn problème te tamit danañ la wax quoi ñun boo ñu laajee danañ la wax defal 7 mois wala 6 mois nga changé ko ñun danañ la ko wax ci occasion bi quoi. ak boobule dogal mun nañ jàpp ni jafe-jafe yaa ngi soog a door ci ñi nga xamante ne ñooy importateurs yi ak utilisateurs yi mbokk mi kat mel na ni am na ci solution. parce que oto bu nekk chaque mois da ngay def visite boo demee ñu def visite ñu leer la ne carrément yow sa pneu yi baaxut bu jaree ñu fourrière sa oto bi nga changé pneu yi ñu fourrière ko nga changé pneu yi moom mooy gan sax ka maanaam ñu interdit pneu vanant yi nga xam ñooy wàcc parce que jàpp naa ne buñ ko interdit tey dëkk bi dina gën a sooxe mu ngi ci crise mais instant bi dina gën a sooxe waaw ay problème yu bari lay indi parce que ñëpp mënuñoo jëndandoo pneu yu bees parce que pneu yu bees dafa seer yombut bu demee ba mënta ñàkk képp ku monte pneu vanant comme da ngay dem def visite ak yooyu noonu buñ demee xool sa pneu ñu leeral la carrément pneu bu nul daaw bu boobaa ñu fourrière sa oto ba ngay changé pneu doog a ñëw ñu defal la. l'accident bu village bu 6 kilo askanu Sénégal gi yëpp daal di am tiis ak nakar tey jii yemoo ak ñetteelu fan de deuil national xel mi yëpp daal di dem ci 40 victimes yi fas yéene nag topp ndigal gouvernement gi ak mesures yooyu les kat mën nañu jàpp ni accident yi ni mel dootuñu ko gis ba faw. Alé Niang mujjee na am liberté provisoire ni ki démb toftal ci contrôle judiciaire bi ñu ko tëjoon le 6 janvier bi ñu génn bi lay yoon mu doon ñaareelu yoon muy am liberté provisoire ndaxte kat tëjoon nañu ko fii li jiitu lii le 21 décembre 2022 mu mel ni Pape Alé Niang tëjoon bu mujj bi nii li ko sabab bokk na ci live bu mu amaloon ak benn post bu mu def ci réseaux sociaux yi te mu doon waxtaanee ci sujet yu bëri nekkinam ci prison bu Sébikotane mu jàpp ni kat acharnement la. kuréelu taskatu xibaar yi yu féete biir réew ak bitim réew daal di def benn say ngir ñu mën a libérer Pape Alé Niang coordination de l'association de presse di CAP di rafetlu liberté provisoire bi ñu jagleel rédacteur en chef bu Dakar Matin mu jàpp ni kat ndam bu rëy lañu am ginnaaw bi ñu amaloon 60 jours de combat jamono jile kat patron Dakar Matin di rédacteur en chef daanaka nangu nañu passeport am te ñi tere ko mu waxtaanee ci biir. xibaaru bitim réew yi dañ koy doore ak réew mu Rwanda lu bees am ci tension bi doxoon ci diggante Kigali ak Kinshasa gannaaw bi muy janoo ak parlementaire yi président Paul Kagame daal dina xamle ne réew bi di Rwanda dootuñu mën a wéy di continuer di gàttandu ay réfugiés congolais mu mel ni ab tontu bu jëm ci tuumaal gi ko ONU États-Unis ak France daal di woon tuumaal ne moom mile day jàppale groupe rebelle M23 te mu nekk ca pencum RDC ay tuumaal yoo xamante ni réew bii di Rwanda weddi na ko ba mu set. ca France moom juróom benn nit ñoom ñoo fa amee ay gaañu gannaaw bi fa benn waay jaaree ci mercredi bii ci gare nord bu Paris xibaar yi ñoo ngi ko nangoo ci parquet bile ba nii ñuy wax ak yéen amul benn élément bu mën a wane ni ñaawteef yooyu noonu moom ab terroriste moo ko def xew-xew yi moo ngi am ba 6h45 jotee foofu ca gare bu Paris te mu nekk ci 10e arrondissement ba defkatu ñaawteef boobu la takk der yi daal dina nañ ko teg loxo ba rawale ko ca hôpital gannaaw ay gaañu yu mu amee. ñu jeexalee ko ca Pérou foofu moom ca présidente ba di Dina Boluarte ak ay autorité wu dëkk ba moom lañ daal di toppee
génocide gannaaw ab enquête préliminaire bi ñu amal ci ñoom ci ay manifestants yi doon ñaxtu jëmale ko ca nguur go moom la ñu parquet bi xamal talaata bile. mais ci côté nguur gi moom ñoom dañoo daal di décréter benn couvre-feu bu ñetti fan ci région bu Pino foofu nga xamante ni fa la coow la ëppee.